yow ma ne ko ñi ñàkk jom daal ñi ngi ñàkk jom ba léegi. am na ñu ñàkk jom kay. mooy sànc bi ci ginnaaw nii. waaw am chaque jour daal maa ngi koy romb benn waaju njool ñii te xaw a xees. am na ko fa nekk waaw. waay kooku ñàkk jom. danaa ko yow da nga mën def ni sa morom yi bu la neexee nga mënee baru sax ñu fayal 3500 mais toog rek yor sa téléphone kii kooku mu ñàkk jom. kooku de moom kër googu ngay wax noonu kër googu mu toog noonu sànc boobu moo ko moom de mu jugee réew ma yàggut de. waaw. moo ko moom. waaw moo koy tabax noonu sax. Lamine nag man neexul mais lay man sunu ma bàyyi la. bàyyi bu ma sa bàyyi. Lamine ba ma bàyyi. non bu ma bàyyi nga bàyyi. toogoon naa fi ne la may bàyyi. Ousseynou. waaw mbaam mi dafa néew doole ci sëm ñi. mbaam mi xanaa xamoo yow mbaam mi nii mënut a béy sëb bi. xanaa gisoo boo gisee Mor Ndiaye mi suñu wet li tax mu setal. moom nag lay bayee. yow sëb bu nag bay daa bokk ak bu mbaam di bay. nga ne. sëb bu nag bay laa wax. Ousseynou génnal ndey tool yi. konaan sëb bu nag bay génnal ndey tool yi. wàcc fi gob bi. kii moo réew. maaleykum salaam. na ngeen def waay. na ngeen def ñoo ngi. baa ngi si jàmm. alhamdulilah. man soxla dañ koy weer. weer ko xaaral ngaa bëgg a. waaw. doo ma dimbalee kii waga lu may dégg yi waga. man ma am problème mu daamar man daal daamar gi mu yeggale sama tool yi laa bëgg. loo àggalee mbay mi da nga bëgg. c'est moom daal laa bëgg lu waay di jaay ma jënd. ak duut de yor naa ko man. duut mooy la. mbaam. waaw lu may doy ak duut. ku naa la fas nga naan ko mbaam. mbaam laa am. ma ne wuy ma li nga expliqué bari na fas laa bëgg. kenn ku ne noppil kay mbaam ngay jaay. mbaam laa jaay. fas laa bëgg. laa bëgg dara. waaw yaay dem kay. yow moom foo ñëwee rek jotaay bi yàqu. nii ngeen def rek wax jàmm. ku am problème jënd ngeen yaakaar ne lu ngeen ko jaam jënd ko. yor nga xaalis. waaye xaalis kay yor naa ko moom. sama fas wi dama koy jaay. fas wan la mooy wi nga doon bayee fan yee. waaw wu xonq waaw kay. loolu loo koy jaay. ban boobu noonu jox ma kay 500 000 rek comme que ci dëkk bi nga bokk. ci ko lii 1 million la ci xaalisu Sénégal xaalisu Maroc la téye nga waaw. waaye yow lii di juróom benn fukki dërëm ci xaalisu Maroc nga naan nekkoon naa Maroc bi tëyal. 5 daraam. 5 daraam moom. 5 daraam nee na 1 million Sénégal la. Ousseynou la Ousseynou xam nga moom la bu jaayee béy ba ma yàqu béy waa ci des jox naa sama ñeenti jun. kon yow la rek. papa kaay. jërut papa yow laa doon wër. la ma doyee. waaye Ousseynou man lan moo tax amoo jom laa xamul. lu ma def. sama série bi ma tourné. dugal ko YouTube. boobu ba léegi. bande annonce amut sax 1000 vues. kañ lay daw tey. série bi dugg na premier épisode bi dugg na samedi lay daw ak àllarba. léegi nag damaa bëgg nga wax sa morom yi ñëpp ñi nga yor seen numéro ñi yor seen numéro ñi dem sama compte YouTube abonné ci. jeena sa seen YouTube bi moom rek moom nga ubbi te moom nga yaakaar. waaye te gars yi bëgg na la si TikTok bi. waaw bu paree dana dem seetaane la si. waaw comme que maanaam TikTok bi wax dëgg yàlla. fi mu toll nii maa ngi YouTube képp ku may wër gisatoo maa ngi YouTube. nan de yaa ngi YouTube de maa ngi YouTube. cey lii de. loo ma doyee. man de kay Ousseynou. su ma léegi yaa ngi jàmbat. waaye Ousseynou xanaa gisoo sama bët yi ni mu xonqee. waaw dëgg la de xonk na de moom. loolu moom sonn koy def moom. maa sonn de. waaye waaw xanaa nga gëj a bàcculu. bàccalu. kii fu mu xamee affaire yi bàccalu yi. ay biriga ci dugg. jóg jóoba ngi nii waay. na ngeen def yàlla xam na ko yéen a ngi mel ni nee naan. muy yéen. jërëjëf foo ñu gisee xas ñu. seen yéen xanaa loolu bi leen jàpp gën naa leen a gis de. loolu lépp lan déedéet. wallaay fan yi daal décédé bu méttee métti moo ñu jàppoon Ousseynou mii décédé na fi lu yàgg man mii ma décédé fi. xoolal loolu rek. nekk leen daa xoole bu leen dox. décédé bu métti sax. dañoo feebaroon décédé mooy dee papa dañoo feebaroon fan yii rek mais ñu ngi tànn bu baax a baax baal ñu àq de. baal ñu àq man kay ama leen maak seen bopp ngeen tooñ. décédé kay ma yaakaar décédé mooy dee. décédé du dee ci feebar ci àngale. te ku dee ñu jàll la. xoolal loolu rek. maanaam nawet bi liñ xeex loolu lii dong laa la bëggaloon. parce que yow kay da ngaa yor dong laa la waaye fi mu bëggaloon. doon nii ndeeq mi léegi ñu war ko man ndax gerte gi fi mu doon mi ngi ruus. mi ngi jox ci ndéq mi lay rayante moom li des si ndéq mi. yàlla lay dóoree en tout cas daal xaw ma rayante xaw ma waaye ndéq moom fajaru rek fajaru bu ñuy noot laa lay yeede. ndéq li si jar fajaru. mënta ñàkk ndax fi mu doon boo kiiwul ñu yàqal la sa gerte ci tool yi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def kilifa gi. waaw ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah kay. ñu ngi jàmm bu baax. mbaa yéen a ngi jàmm. ñu sant bu baax
man de ci dëkk bi ci ginnaaw laa jógee. dama doon jaay ay ndombay tul jaay naa dëkk yi fii nii kay yëpp kay ñaar yi doo nga ma dese. tul waaw. ak jamono ji wóoru di gii. waaw moo ngi tul yi de moom mbaa baax na wóor na. non ba moom mbaa seeru lu mu wecce ko. Ousseynou da ngay jël. Ousseynou jëlal. waaw kon boo may takk ay man tul la ma koy wër tul kay am na échec yooyu wala. gëla de waa mbaa tul gi baax na. baax na moom man sax sama tul bala may dem naa la ko essayé sax. waaw benn la waaw. benn la kay essayé moo gën a wër. kii bu la jamee nga dee yow lii xamoo baax na xamoo baaxul. ndomba gi baax na. waaw. lan la. man de man Ousseynou jaaxal na ma. mënees na ko def ci xaal bi. waaw non ko takk fu mu mën di doon. moo gën a wóor waaw. kay takk moo gën a wóor tubaab bàyyi jarul bisimilah xalaat de moom du kii. jamalal sa bopp rek. benn la rek. Sidi Ndiaye Ndiol fu këram toll fi yéen Sidi Ndiaye Ndiol Sidi Ndiaye xam nga fu këram toll fi. God have mercy upon us. maaleykum salaam. Kër Baye Talla laay laajte fii. Kër Baye Talla. waaw boo jaadee nee nga rek boo jaadee rek première kër moom. kër gu soon gi rek. baax na jërëjëf. waaw jërëjëf waay. boo jaadee noonu rek. salaamaaleykum. kër Sidi Ndiaye Ndiol. Sidi Ndiaye Ndiol. tànk yi xaw a dëng rek waaw. da nga ko romb. ci booy bi nii jaad nii boo jaadaaree première kër foofu la. jërëjëf. sama maam bu doon dund lii lépp duñ ma ko teg sama maam bu doon dund lii lépp duñ ma ko teg. paan junni Ousseynou. waaw. yow fi mu nga jàpp ne maam tool yi. ba mu seetee léegi si ñaata fan la war tool man jàppatuma ko. déet man kay bi mu seetee léegi yàggul noonu de. même yow rek daanaka lu si ëpp yow yaa ko doon def waaye yow rek am nga fi 30 day. xoolal loolu rek. may doog a ñëw yow rek. nga ne lan. déet papa loo def nii. man sa morom mooy wax am nga fi 30 day yow. 30 day mooy bis bi. man. 30 day mooy bis. doo ma wax bis. am nga fi 30. réew rek. nga fan fanweeri fan. doo ma wax lii li nga ma laaj sànq mooy lan. loolu anglais la.